asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii tey ci dëkk bi njëkk ci yoonu murit fi sëñ Tuubaa njëkk a sanc mooy Daaru Salaam rafaatale ko rakkam ji ko njëkk a topp te mu njëkk koo gërëm njëkk koo seexal njëkk koo tofal mbooloo mooy Cheikh Sidi Muxtaar xam ngeen ni màggal gii nag day màggalu goo xam ni li ko lal mooy alquranul karim ndax dañuy tegale juróomi fan di ko jàng alquran ñeenti fan yi ko jiitu daara yi nekk région de Diourbel ak Mbacké ak Touba yëpp dañuy ñëw di jàng ay junni kaamil la ñuy jàng juróomeelu fan bi mooy tëj màggal gi ñu def ko maam Cheikh Anta jox ko sëñ Touba addiya ñaan réew mi jàmm ak xéewal li nga xam nag mooy sababu màggal gi mooy ñibbi si sëriñ Touba ci géej gi ku ne xam na ni màggaluk Touba mooy demuk sëriñ bi kon màggaluk Daaru Salaam mooy ñibbi si sëriñ bi Touba moom benn dëkk képp nga ko mën a wax moom la ko sëñ bi dendaleel mu seexoog moom te sëriñ bi duy tudd ci xasida yi sax Touba day njëkk a tudd Daaru Salaam lakka Daaru Salaami rabbi wa Touba lii jut bi aw bati ila Daari Salaam duniya wa xora wali Touba lépp Daaru Salaam lay jiital li tax loolu mooy dafa wax ni yàlla may na ko suuf soo xam ni am na ca ñaari kër gu njëkk gëm njëkk am ca suuf sa nag mooy Daaru Salaam kon fii pàkkub sëñ Touba la fu mu sancal boppam def fi xar baax yoo xam ne jéggi na dayoo Cheikh Mamadou Fadal ganee fi àddina Cheikh Mamadou Moustapha ganee fi àddina Cheikh Ibrahima Fall am fi ngërëmal suñ borom sëñ Touba woo rakkam ju tedd ja nag ka nga xam ne moo ko njëkk a topp yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba loolu ñëpp dégg nañ ko kooku la woo nag ni ko Cheikh mu ne ko Mbacké mu ne ko dëkk bi jox naa la ko ak donga yi muy juróom-ñeent fukki donga ak juróom-ñeent kon bi mbooloo di topp sëñ Gaawaan kenn toppul kenn ku dul sëñ Touba kon kooku la sëriñ bi njëkk a wane moom la sëriñ bi joxoñ ñëpp ngir ku ko roy doon jullit akkan waaye doon murid saadix sëriñ bi doxale woon ko digganteem ak ñu bari doy na sëkk bi Seydil Hadji Malick nelawee sëriñ Touba moom la fa yebal mu dem romb kër bu kunta ñaar fukki nag la dàq yot leen ñaar fukki saaku ceeb la boole jox leen loolu la sëriñ Moussa Ka wax moo juboo woon ak bokk yi juboo woon ak l'islam bi mënoon a mu daaranteeg tubaab bi kooku mooy Serigne Touba ndax lan ndax kooku mooy maam Cheikh Anta ndax lan ndax bëgg fépp fu ñu yóbbu Serigne bi rek mu xam ko moom Cheikh Sidi Mokhtar mooy ki nga xam ni moo yóbbu moo demal Serigne Touba Makka moo ajali Serigne Touba ànd ak Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Mbacké Bousso mooy ki nga xam ni moo njëkk a mool xasiday Serigne Touba yii Serigne bi bind ko ci leetar ni ko ni nga ma bettee yàlla na la yàlla bette noonu mooy ki nga xam ni moo fekk Serigne Touba ci liggéeyam bii Gabon Serigne bi ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma yëgal ni yaa ngi ñëw moo ma xibaar seeg ñëw fii ma toogal fii barkeel nee na yonent bi nee na sëñ Touba ni ko yonent bi nee na ma teel ko zahiram te teel ma sama baatin te yow ma jox la sama zahir te teel la sa baatin kooku mooy Cheikh Sidi Mokhtar ñu ngi ndokkeel bu baax nag fii ñu nekk ci këru taawam bu baax bii di Cheikh Mouhamadoul Mamoun Serigne Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mouhamadoul Mamoun ak soxna Maymunatul Kubra moom Serigne Touba nii mu def kër gi nga xam ni day mel ni wàllam la woo xam ni maamam Serigne Touba moo ko tobbil moo ko farle moo fi fekk ci woon maam Cheikh Anta muy ab cërëm nii mu ko def tey ku fi ñëw rek te dëkk Daaru Salaam wala ngay taalibe Daaru Salaam sikki nga soxol sedd la ndax kër gi liggéey bi ni mu wéree ak ni mu sete ñu ngi ñaan jotaayam bi yàlla na yàgg tam ànd kooku mbooleem njabootu Serigne Gaawaan gépp mboolem bunt kër yi maam Cheikh Anta yëpp ak mboolem ay doomam njabootu Cheikh Mamadou Mamoun gépp te Serigne Cheikh Antam Serigne Modou Rokhaya nekk ca bopp ba ñu ngi ziyaare bu baax nag comité d'organisation màggal gi yëpp ci turu Serigne Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mamadou Mamoun ndokkeel bu baax gouverneur de la région li mu waxoon lu bari ci CRD ba ñëw na matale na ko suñ borom rek moo man lu mat waaye lépp lu ñu waxoon rek matale nañ ko ñoom jëf nañ seen kéemtalaay kattan yàlla leen yàlla fay aw yiw kon ñu ngi ndokkeel jullit yëpp fii ci Daaru Salaam nag lañ koy defee màggal gi mi ngi tàmbali 1903 gii mooy màggal gi nga xam ne defal nañ ko sëñ Touba mu fekke ko ndax bi mu jugee ci géej gi jaar fi mu jaar ba ak si Daaru Salaam wallahu yad'u ila Daari Salaam ca la ko maam Cheikh Anta nganele juróom-ñaari fan ngan goo xam ne lu ne def na ko garab yi sax da leen a kodd korog ay perkaal lu ne def na ko daal di rey lu ne di rey loo xamee ni da ko yóbbu ci àll ba ni tan yi war nañoo xam ne ñu ngi ganale Serigne Touba
kooku mooy Serigne kooku mooy Cheikh Sidi Mokhtar keroog lu ne def na ko limonade bu dagan rek ci jamono jooju te jullit war koo jëfandikoo yii commandé na ko fu ne am na yoo xam ne nee nañ Maroc la ko commandé woon kooku moo ko jekk woon mooy maam Cheikh Anta waxoon nañ ni sëñ Moussa Ka nee na keroog lañ njëkk a gis ndox yi ne ci bouteille Serigne Gaawaan indi ko lu ne def na ko keroog lu ne def na ko ngir teral Serigne Touba ngir ganale Serigne Touba ngir bége yoon wi nga xam ni nee na sama ñibbisi ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamni xalqi niirana mooy màggalub Daaru Salaam mooy ñibbisi Serigne Touba màggalub Touba mooy demuk Serigne Touba ci géej gi ñu ngi ndokkeel mboolem famille maam Cheikh Anta yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf maam Cheikh Anta Samb ci leeral bu am solo boobu nga def ñu ngi fii nag ci kër Serigne Djily Mbacke moom Serigne Abdoul Khafour di sëtti maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan Serigne Djily Mbacke nag di ko màggal ngeen gis noonu taalibe yi njaboot gi ñëpp ñëw waaye njaboot gi ñëpp rek wuy si maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan di ko màggal ndax mu ngi fàttaliku di ko baax yërmande day suñ borom yërmande day wàcc kon ñu déglu Serigne Djily kàddu yi nga xam ne barkeelu na ko fa ci bis bi. ci teewaay bi ak yëg gi ngeen yëg ba ngeen ñëw fi di fi sàkku lu baax di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax a baax bis bii nag ñun waa Daaru Salaam dañoo amul lu moom ndax day bis boo xam ni day njëgal lu jóge ci ku tedd ka ndax mën naa ni bis yi nga xam ni sëriñ bi moo ko fekkeel boppam santaaneel ko boppam bis bii def cee bokk waaw kon nag bis la boo xam ne bis bu màgg la boo xam ni yoonu murid yëpp noo ko bokk yoonu murid yëpp ko seq waaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax waaw yaakaar naa leneen li des lépp suñu Ibrahima jot na koo wax waaw kon nag jërë ngeen jëf sant nañ bu baax jërë ngeen jëf